asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del si ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv. ñu nga woon ci téere bii di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leçon tey bi nag mooy xaswatu Tabuk, xeex bi yonent bi alayhi salaam demoon xeex ak tubaab yi ca Tabuk. tuddi ko jaysul usra, muy armée lël boo xam ni ci jamono jafe-jafe lañ tukki woon, tukki bu sori bu metti. bismillahi rahmaani rahim. xaswatu Tabuk. balaxa xabaar ñëwal na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ana Roma tubaab yi jamaat dañoo dajale ak jumu ay mbooloo soldaar yu bëri turi lu ñu fas yéene xasuhoo ñëw song si ko fi bilaadihi ci réewam di madinatu munawara. wa kaan nekkoon zalika jamono boobu fi zamani usrati naas, jamono boo xam ne ñu am nañu ay jafe-jafe. wa jadbil bilaadi boobu réew mi bekkoor na. wa siddatu xarri cooroon mi tàngoor mi métti na. xiina taabat mooy temps bi nga xam ne mi ngi ñor asmar meññeent yi ni ñu war ko récolter. wa naas nañu yéex boo da bëgg lool almuqama toog toppatoo seen tool yi fii simaarim toppatoo seen meññeent yi. wa zilaalim ak ci kër yi boobu naaj bi tàng na. fa amar daal di joxe ndég moom alayhi salaam bi te jahusi ne nañ waaj. wa kaane nekkoon moom xallamaa yaxruju néew na lu mu daan génn fii xaswatin dem ci benn jihaad illa warra lu nëbbee na ko bi xayriha beneen li yoo amee pour mu nëbbu al axbaar xabaar yi alal adwi noonu bañ ko xam bañ a xam fan la jëm. illa fi haazil xaswat ba mu des xeex bii ci Tabuk. fe noo axbaar xamle na bi maqsadi fi ko tax a jóg den Tabuk de les bois del ma soqati ngir tukki bu sore bu mu war a dem Tabuk ma 700 kilomètres. wali séddatal xadd wi ak doole gi noonu yooyu am doole moom wax Tabuk tubaab yi li yàqu seen lang pour mën a jël anaas nit ñu odatuhum ci seen waajtaay ñu jël seen matuwaayu ak seeni matériel li zalik ngir xeex bu metti boobu. bu baax mu daal di yónnee ila màkkati ca waa Màkka wa xabaa'ilil arab ak mboolem giir arab yi yastanfirum de leen mobiliser pour ñu waaj ñoom ñëpp pour ñu ànd li zalik pour xeex tubaab yi foofu ca Tabuk. wa xasamu daal di soññi al mu'sirina ñi am dara ñi yàlla may xéewal alal ala tajhiizil mu'sirina ne nañ waajal ñi nga xam ne dañoo amuñu seen loxo jotu seen ginnaaw ñu am ay waruwaay ak ngànnaay yëpp. fa anfaqa daal di finance moom Usmaan ibn Affan 10,000 dirham 10,000 dërëm alal la de. 200 dërëm rek mat na 800,000 francs 10,000 nag. wa atamu daal di joxe 300 ba'iir 300 gileem moom Usmaan ibn Affan bi ahlaasiha ànd ak seeni laytaay ak wa axtaabi ak teg yi ci war dem yëpp joxe na ko jënd na ko. wa 50 farsan ak juróom fukki fas. fa qaala alayhi salaam allahuma yow buur irda yàlla na nga kontaan an Usmaan ci Usmaan fa inni man de raadin anu kontaan naa ci moom. wa jaa daal di tabe joxe Abubakar bi kulli maalihi alalam yëpp la buub indi. wa 4,000 dirham ñeenti junni lépp la indi. benn 200 rek mën na 800,000 francs. fa qaala daal di koy wax alayhi salaam hal abqayta mbaa desalal nga li ahlika sa njaboot say an dara. fa qaala mu ne ko abqaytu lahum desalal naa leen allah yàlla wa rasul ak yonentam bi. wa jaadi daal di tabee joxe moom Omar ibnu Xattaab bi nisfi maalihi xaaj alalam ci digg ba joxe genn wàll gi. wa jaadi daal di tabee joxe Abdurrahman ibnu Awf bi mi ati uxiye 100 uxiye ci xaalis. wa jaadi daal di joxe Abbas ak Talxatu kenn ko nen bi maalin kasir alal ju bari. wa tasaddaqa daal di joxe Aasim ibnu Adiy bi 70 wusqan 20 barigo min tamri ci tàndarma. wa arsala daal di yónnee annisaaw jigéen ñi bu kulli ma yaqdir na ali lépp luñ mën a joxe min xoliyihin seen takkaay lépp ñu indi ko jaay ñu joxe lépp pour dimbale armée bi. wa jaahu daal di koy dikkal daal di dikk ci moom alayhi salaam 7 anfusin juróom-ñaari gaay min fuqaraa sahabati ñi nga xam ne san dañoo ñàkk ci sahaaba yi de yetlu boon ñuy sàkk ilay ci yonent bi an yaxmilahum wuti leen waruwaay. fa qaal mu ne man laa ajidu ma ahmilukum alayhi aw ma
aw ma lu ma leen jox pour ngeen war ko fata wallaw ñu daan sax ñu wàññeeku ndeysaan waaye ñoom fekk seen bëri tamit mi ngi sotti bi leen demee ay ronkoñ xasanan rek ngir njàqaree allah yejjite parce que amuñu maa ngi xool lañu finance pour dem xeexi te bëgg nañoo dem ca xeex ba fa jës daal di waajal moom Ousmane ibn Affan salaasatan ñett minum ci juróom-ñaar yooyu jox leen war waay ak xaalis ak ngànnaay wa jës daal di waajal Abbas ibn Abdul Muttalib is ne ni ñaar ñi wa jës daal di waajal ku ñuy wax Yaamin ibn Amrin is ne ni ñaar ña ci des juróom-ñaar yëpp mu jëleen dem wala ma ittama ba nga xam ne dajaloon nag rijaalu góor ñi xarja daal di génn nag bi mu ànd ak ñoom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wahum ñoom salaasuna alfan fanweeri junni ndeng combattant wala mu daal di dénk alal madina munawwar Muhammad ibnu maslamata ne ko teel ba dëkk bi ba ñëw wa ala ahlihi njaboota mu dénk ko aliyin ibnu abi talib wa taxallafa daal di toog kasir ñu bëri minal munaafiqiin naafiqi nag mu ñoo dem yarasuhum jiite leen ñu nekk si bopp Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul naafiq bu mag boobee wa qaala moo ne leen yaxsoo mi ngi dem di jihaade Muhammad neen day jihaad ak bani asfar tubaab yi maa jahdil maali maa jahdil xal am na situation bu metti bi ñu dal nii wala xarri tàngoor bu metti bi wala baladil baidi réew mu sori moomee 700 kilomètres ay yas bu kon dafa jot Muhammadu ne anna qitaala banil asfar dem di xeex ak tubaab yi maahu al-laib yooyu ay fala lu caaxaan de wallahi géñ naa ne la ka ani dafa mel ni man sax ansur maa ngi xool nii ila ashaabi ay sahaabam muqarranin ñu ngi leen jàpp ba yeew leen fil hibaal ci ay buum yéene mi la wax waaye yàlla du ko fekk ci yéene ba li muy bon wajtama daal di dajaloo jamaatu benn mbooloo minhum ci ñoom naafiq yi de fa qaal ñu daal di wax fii xaq rasulillahi ci ak yonent bi alayhi salaam wa ashaabihi maa yuridun lu leen neex mineen irjaafi siwal secret fa balaxoo xabaar boobu naan daal di agsi nag ci alayhi salaam dalika fa arsala mu daal di yónni ilim ci ñoom Ammar ibnu Yaasir yasalu mu leen laaj lan ngeen wax amma xaalu fa xaal ñu ne ko innama kunna naxuudu dañ doon commentaire rek wa dal abu jiy fo seetal lii rek wa jaa daal di ñëw ili ci moom jamaatu benn mbooloo minhum bokk la ci al jaddu ibnu xays yaxtasiroon ñuy jéem a wut ay lay anel xuruj pour bañ a génne dem xeexi fa xaala ñu ne ko yaa rasulallah izan lanaa jox ñu ndigal ñu toog wala taftinaa bul ñu indil fitna li ànd naa parce que ñun laa moo ne ñun wóoruwuñ suñ bopp min nisaa i banil asfar ci jigéenu tubaab yi wax ak jigéenu tubaab yi dañoo rafet bu ñu leen gisee dañuy tàggoo suñ sago lii wax la wa jaa daal ñëw ili ci moom al mu'azziroon ñi indi seeni lay minal arabi ci sàmm yi ñëpp waxum ñoom ashaabul azar waaye ñii nag tey ñoom boroomi ngant lañ min doofin néew doole moo tax demuñ aw xelitin wala néewle alal li yu'zana lahum pour ñu jox leen ndigal pour ñu toog fa azina lahum mu jox leen ndigal wa kazalika naka noonu istazana la ñaani ndigal kasiru ñu bëri minal munaafiqiin ci naafiq yi fa azina lahum yonent bi jox leen ndigal pour ñu toog waxad ataba allahu ali yàlla sax yedd na ko fii zalikal isni ci ndigal boobu mu jox naafiq yee bi qawlihi fi suurati tawba mu ne afallahu anka yàlla jégal na la dèjà waaye li ma azina lahum pour que nga di leen jox ndigal ñoom naafiq pour ñu toog mun a wan a vérifier xataa yetta bayyana ba mu leer làkk ci yow la si ni ñi nga xam sax daxoo ñëw dëggu wa taala mi nga xamee alkaasibiina fenkat yi ñu ci bërit ñoom amuñu lan ngànt suma xaal topp borom wax fii xaqihim seen côté ñoom naafiq yi innama yastazinuka xam ne day ñëw di diisoo yow allazina ñi nga xam laa yu'minuuna gëmuñ billaahi yàlla wal yawmil aaxir gëmuñu bisu alaaxira war taabat sikki sàkk xulubuhum seeni xol foofu ñoom yataraddoona ñuy déng fii raybihim ci seen sikki sàkk ga ñoom daal gëmuñ ni islaam daal mooy diine dëgg dañuy bële fi rek naan gëm nañ te gëmuñ bu naree metti kay du leen ko jaral la ñuy toog ñu wut seeni lay suma kasbahum topp yàlla weddi leen allahu fi asrum seen ngànt ba yàlla fen loo leen ne amuñu benn lay ñoom naafiq yi gis nga wàllu araado bu ñu namoon alxuruj génn la aadda lahu kon ñu préparel guerre bi uddatan ay matériel waaye waajuñu sax jéemuñu ko sax walakin waaye kariha allahu yàlla ci bopp moo bëggul in bi aasukum seenug dem moo tax fa sabatum yàllaa leen téye mënuñoo dem waqila ñu ne leen uq'uda toog leen rek ma alxaa'idin ànd ak ñi toog yéen toog leen su ma li kay laa yaasa pour nag bañ mu jàq nag almuslimina jullit yi ala qu'udil munafiqina anhum
li nga xam naafiq dañoo toog ne duñu ànd ak ñoom xaala jàlla zikra moo tax borom mi ne law xaraja gis nga buñ génnoon fii kum ànd ak yéen ma zaadakum duñ leen dolli illa xabaal lu ak yàqal wala aw daxoo danañu profité xilaalakum jaar ci seen biir yabtaxoonakum ñu sàkku leen al fitnati da nga ne leen indil fitna joo xam ne du ngeen xam na ngeen di def ak moom parce que fii kum am na ci mi ngi ci seen biir samaauna lahum ñu leen di yëddul de wallaahu yàlla alimun xam na lépp xam na bi zaalimiina naafiq yooyu ay yëddukat yooyu xamee na leen wa taxallafa daal di toog jamaatun benn mbooloo minal muslimiin ci jullit yi de ñoo xam lay tëxamun wax dëgg yàlla kenn tuumaalu leen fi islaamim ci seen islam duñ ay naafiq islam dëgg lañu am minhum bokk na Kaabu ibnu Malik demul Hilaal ibnu Umayyata demul Maraaratu ibnu Rabi demul ak Abu Xaysamata demul wala maa xalaf ba nga xamee ne dénk na nag moom alayhi salaam aliyan ne ko tey ma sama njaboot ba ñëw qaala al munaafiqu naafiqiina qad istasqalahu dégg moom dafa gis ne aliyun dafa tayal fa tarako moo tax mu bàyyi ko seetal lii rek bu dégg lu fa asar mu gaaw ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dem ci yonent bi wa sakalu mu jàmbatal ko maa sama li mu dégg naafiqi nee nañ man dangaa seetlu man damaa sawarul moo tax nga di ma toogal tax nga di ma dénk sa njaboot ne naa la ko xoolal ba nga ñëw fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ama tarda an takun yow Aliou ndax yow d'accord min ni ci sama côté man bi manzilati Haaruna min Moussa nga nekk comme diggante Haaruna ak Moussa nekk ministre am loolu la bul déglu waxi naafiqiyee sama saar topp mu dem moom alayhi salaam bi jeesa ànd ak armée bi waa ata mu daal di jox liwaahu al azam drapeau bi gën a mag Ababakar as-Siddiq la ko jox wa fii i'ta liwaa yi jox gi mu jox drapeau bi li Abi Bakrin axira xaswatin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci dernier xeex bu mu nar a xeex ci islam mu jox drapeau bi Abu Bakrin wa taxlifu Ali bi pare wuutal Aliyu ala ahlil bayti ci njabootam xikmatan benn sagesse benn njariñ duñ ci mën a jànge latifatun bu am solo yafhamuha mën na ko comprendre alxaari'u gis nga dee ku jàngale di nga ko jëli tax mu def loolu daar ñeel xare mu jël drapeau bi gën a mag jox ko Abubakar ba pare jël njabootam dénk ko Ali ibn Abi Talib farax daal di partage moom alayhi salaam fa ata mu daal di jox Zubayr raayatul muhajirina raay muhajiroon yi gàddaa yoon jóge Makka wa Asyada ibn Hudayrin mu jox ko raayatul Aws drapeau ngir Aws wal Habab ibn Munzir mu jox ko raayatul Xasraj drapeau ngir Xasraj wala ma marra ba nga xam ne romb na bi aljees armée bi bil hijri fu ñu wax hijri waxiye diyaaru Samood mooy fu yàlla alage woon ngir Samood nit yonti yàlla saalihiya qaala sallallahu alayhi wa sallam li ashaabihi laa tadxul bu leen dugg diyaara la sinu zalamoo di kër ñuy tooñoon yàlla ba yàlla alag leen illaa wa antum baakoona loolu yéen a ngi jooy li yasor ngir na yëg qulubuhum seen xol yi mu ñoom sahaaba yi rëhbatullahi raglug yàlla wa kaana mustaamilan fekk mi ngi naan mi ngi dénkoon dégg nga ala xarsil jaysi pour garder arme bi seen gardien ku ñu wax Ubaad ibnu Bisri kooku la faloon pour muy kii garder arme bi wa kaan nekkoon Abubakar yu salli bil jaysi moo daan jiite arme bi bu julli jotee wala ma wasala ba ñu àgg ila Tabuk nag Tabuk sori na wa kaana nekkoon na ardan suuf soo xam ne laa imaariyata fiha kenn bayu fu mu nekk àll boo xam ne ay désert xaal daal di wax rasulullah alayhi salaam li Muaaz ibnu Jabal yuusiku in taalal bi ka xayaatun gis nga boo yàggee dund bala moo yàgg rek antaraal di nga gis maa huna fii mali an mooy lu ñu feesal basaatin ci ay tool naataange waxat kaan lépp mu jën a am xo saam ni mu naate léegi wala mastaraaxa ba nga xam ne noppalu na ajjee sa arme bi laxiqahu daal di fekk si arme bi Abu Xaysamata ma toogoon ca Madina wa kaana bokk na min xabari majihi li tax mu dëkk an daxal moom dafa dugg ala ahlihi bi mu duggee këram dugg ci njabootam fi yawmin xaarin ci bés bu tàng fu wajada mu fekk imraatin lahu ñaari soxnaam fii arisatin lahuma ñi ngi toog seen benn mbaar bu sedd guy fii bustaanin ci seen benn tool ci benn toolam qad rasat kullun minhuma arisaha kenn ku nekk wis na ndox ci seen mbaar yi mu sedd guy wa barrat fiha maa ñu seddal ndox comme glace
wa hëyi atta am ñu préparé ñam yu neex wa kaan nekkoon yamani bi sadidal xar bu tàngoor bi metti woon na léegi nag fa lama nazar zali Abu Qays bu mu ñëwee xool lii xaala mu ne waaw man yakunu mi ngi nekk moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fil xar ci tàngoor Abu Qays ma moom nekk fii zilin baridin ci kër gu sedd wa maa in ak ndox mu hëyi in buñ ko prépareel wa imraatin xasna ak jongama bu rafet ma hada bi nasf lii ma def ni du maandute rek suma xaala wallahi la adxulu du ma dugg arisata wahidatin minkuma yéen sama soxna yi amul mbaaru kenn ku may dugg ci yéen xata alxaqa a tàgg fekkiwu ma bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ca Tabuk fa hëyi ali zadan wax ñaar soxna préparal ma yóbbal gaaw ñam defar leen ma muuraaki léegi-léegi gaaw damay dem de seen faalata ñu gaaw defar ko suma rakib topp mu war bairahu gileemam wa axasa mu téye sayfahu jaaseem warumu ak xeejam wa xarja mu génn yuridu jëm ca Tabuk rasulullah fekk yonent bi alayhi salaam fa saadafahu daal di tombeeg moom mu dajeeg moom kañ xëy na nasara bi Tabuk bu yonent bi agsi Tabuk bañu campé rek mu agsi moom Abu Qays ma wassalaamu aleykum wa rahmatullah